problème bi jëkk am daal mooy ginnaaw bu Ibrahima Koddu Jóob jébbuloo rakki Lat Joor ba noppi nag rakki Lat Joor doomu ndeyam la ba noppi nag bokk ci dag yi sësuñ ci moom kàngam yi ñu ko daan jàppale bi mu jébbuloo ci sëñ bi te fekk ne kilifa la woon ca ñooñe bokkoon ca jàmbaar ya bokkoon ci doonoon ko woomal sax nag nga xam ni amoon na cër bu mag ci màng mañ jëloon ci xareb Samba Sadio ab dëkk la bu nekk ci penku Njàmbur digganteem ak Jolof ci la xare boobu yi xewe woon Ahmadou Seexu Ba moo jóge woon Fuuta ñëw déclaré jihaad ci ñoom ginnaaw bu ñu doonee ay jullit nag ñuy jullee ko woor la déclaré jihaad yàlla xam la mu jublu woon a woote waaye ginnaaw bu ñuy jullee di woor daal la déclaré jihaad ci ñoom digganteem la xewe woon ak digganteem ak Lat Joor la xare bi xewe woon waaye Lat Joor it la tubaab yi jàppale ko ndax booba dañoo jàmm dafa dox seen diggante booba mu ko jàppalee ñu xeex mu not sëriñ boobu yi muy Ahmadou Seexu rey ko at moom Lat Joor jëlee ca màng mu bari alal ju baree bare ak i jaam waaye mboolem ñañ jàppoon ci ay jaam nag waa réew mii la muy diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor Jolof ak Fuuta ak Kajoor ñañ ci jàpp ñëpp ñooñu képp lañ ay jullit lañ yit nag bi mu leen jàppee moom buur bi muy Lat Joor dafa laaj ndax mënees na leen a def ay jaam lenn ci boroom xam-xam yi na wax dagana la ko ne ko mënees na leen def ay jaam ngir sëriñ bii di xare muy Ahmadou Seexu dafa woote ni ab yonent la kon léegi deretam dagan na ñu rey ko dagan na it ñu lekk lañ mànge ci moom ndax doonatul ab jullit ñu wéyal loolu yi waaye nag li wér mooy woote gum woote woon ak nubu woomam saxut fen gisuñ ci benn dalil buy tegtale ni dafa woote woon ni ab yonent la bi Ibrahima Koddu Jóob moom yi jébbuloo ci sëriñ bi daf ko wax ne ko mbooleem koo ci jële woon ci jaam bu bàyyee ko woon foofee na nga ko bàyyee mu dem ndax du ñuy jaam alal joo ci jële woon na dellu léegi nag bi mu delloo jaam ya lam ca amee woon mu set ca Lat Joor ak ñam àndal dañoo gis ni lii sëriñ bi digal Ibrahima Koddu mi dafa mel ni dafa féri seen fatwa boobu ñoo amoon xam-xam bañ jàppoon daal di dafa dàqoonteeg loolu ngir ñoom lañ ubbee woon mooy ni dagan nañu jaamu leen ñu mere ko dag yi fexe ba dajaloo ci kanamu Lat Joor fexe ba woo fa Ibrahima Koddu moom mu teew ñu wax ko ci kanamu Lat Joor ni ko yow ana lu waral nga ànd ak say moroom nekk ci ndabul teraanga nga jekki-jekki ni wëlbét won leen ginnaaw doyloo woo jóg gi waaye dangaa tibb suuf xëpp ko ca ndab la mun leen waaw weña ma sarax ma ni bërit suuf si xëpp ci seen kaw waaye jubluwuma ko mu mel ne saraxu weñ woowu li mu jublu mooy leerug islaam gi dugg ci xolam rek la jubloo jàppe noonu ndax noonu lay demee maanaam bu leen ne car fal rek fokk nga soppi aw doxin fokk nga soppi aw toogin ñu xam ni li mu wax dëgg la sëriñ bi nag moom Lat Joor di ko woolu ndax dañ ko ne danga war a woolu sëriñ bi nag moom itam laaj ko ba xam lii mag ñi àtte woon di ay borom xam-xam lu tax mu firi ko ak fa mu ko teg nga wax ko ci keneen borom xam-xam yi ba xam fu mu ko teg Lat Joor di woolu sëriñ bi ci ak ñeewante te mooy ndànk-ndànk rek woowu ko ci force waaye da koy woolu ndànk-ndànk di ko bind bataaxel waaye sëñ bi it diggantal bu ko bindee bataaxel mu bind bataaxel tontu ko bu yónnee ndaw mu wax ak moom mu yabalaat ndaw li waxaat ak moom ni ko nekku nanga
benn bis mu wax ndaw li Lat Joor yónnee ne ko boo demee ne ko dama ruus malaaka yàlla yi dama gis may dox jëm ci buur bu dul yàlla. sëñ Mat Lamin mi ngi nettali ni murit bu ñuy wax sëriñ Adama Sàll ci ñi jëkkoon a topp sëriñ bi ci waa Jolof ci la bokk wax na ne bataaxel bi mujje dox diggante sëriñ bi ak Lat Joor moo ko yóbbuwoon. nee na sëriñ mi ngi ci bind nii leen Muhammad ibnu Maslama day radiyallahu anhu wax na ni boroom xam-xam bu taxaw ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu tong ci kaw xayt. bi mu àndee bataaxel bi Lat Joor jox ko Xaadi ma Jaxate boobu moo doon mufti bi nga xam ne moo joxe woon xam-xam bee ñu weesu xam-xamam ni mën seen jamono. Xaadi ba mu jàngee bataaxel bi dafa déclaré istirjaa mooy ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ca kaw te ni Lat Joor ne ko lu mu doon mu ne ko waaye lii koy jublu wala man mii la jublu mu ne ko waaye te diggante yàlla wax ma li mu doon. Xaadi ni ko dafa wax ne boroom xam-xam bu nekk ci buntu kër buur mi ngi mel ni weñ wu toog ci kaw xeet buntu buur mi ngi mel ni weñ wu toog ci kaw xeet. Lat Joor ne ko yow mbir mi ci man mi la gën a tarete ndax yow la jàppe ngay weñ wi waaye man mii kon may la ci des. daal di laaj Xaadi ni ko waaye lu ci sa xalaat. Xaadi ni ko man li ma gis mooy nga bàyyi ko ñu bàyyi ko ndax notanteeg moom danger la ndax bu la notee ak kaweem lay doon moom te yow bu boobaa danga ci ñi gën a suufe ci àddina bi ngay bokk bu la notee ci ñi gën a kawe ci àddina bi lay bokk yow danga bokk ci ñi gën a suufe ci way suufe te it jortu naa ne bu ngeen notante dana la not nag. nee na Lat Joor ne ko wax nga dëgg ndax ab baykat mën naa fekk ci ay toolam ab pàkk boo xam ne du nooy ba mu mën koo rijji te du ko saxalal dara. nee na mu ne ko waaw nee na Xaadi ni ko waaw nee na Lat Joor ne kon nag nañ ko jàppe muy pàkk boobu rek nañ ko jàppe muy jànj boobu nga xam daa nekk ci biir tool bi kenn mënu ko rijji ba mokk te kenn mënu ko bay mu saxalal dara. sëñ Mat Lamin nee na mbir mi ba mu jeexee ci noonu yàlla dafa àtte nag benn bis bu Lat Joor tukki ànd ak Xaadi ma Jaxate moom yi ñu wàcc ci ab dëkk bu jegee fii sëriñ bi nekk di sëñ bi déggee ni Xaadi yi mi ngi ànd ak Lat Joor ñëw fii mu dal di jóg am mbégte lool ci nuy ji Xaadi yi ngir jokk gi ngir ñaari mbir benn bi mooy Xaadi yi ab sëriñam la ci wàllu li boroom xam-xam yi wax ni ku la xamal benn araf képp sa kilifa la te am na tuuti ci xam-xamu naxwu lu mu jàng ci moom. ñaareel bi Xaadi xaritu baayam la woon Omar Ad Sali kon mu war koo delloo njëkk yi ngir loolu jokk ko ngir xaritoo gi mu xaritoonu baayam ndax yonent bi nee na bokk na ci njëkk ji gën a doon ci njëkk nit ki di doxuk bokk diggante mag soppi way juram soppi baayam muy loolu ci ak topp loolu ci ak topp way jur la bokk na ci topp way jur ngay xool ñam xaritoo loon nga di leen jokk. bi mu ñëwee ba fekk leen ñu toog ci benn laltaay mu nuyu leen nuyub worma daldi toog ci suuf tànkam nag tegu ko ci tappi ba daldi sax tuuti am fa ab diir daldi leeral Xaadi yi ni ko dama ñëw rek ngir nuyu la képp ma tax jóg. bi mu leeralee loolu yi nag Lat Joor xamee na ci ni li mu jubloo leeral mooy bëgg ñu xam ni moom mii taxu koo jóg waaye Lat Joor daldi wax Xaadi ni ko waaw mbir moom war nañ caa wax ak moom ndax yow li nga ubbee woon moom daf koo firi woon li nga waxoon daf koo dindi woon bëggoon nañoo dajeeg moom ab jataay mënuñ ko am léegi jataay bi am na mi ngi nii kon wax ceeg moom. nee na Xaadi ni ko waaw man maa waxoon ni Ahmadu Seexu dafa woote ak nubuwa ci loolu yi la teg xare bi mu doon xare ak nit ñi
ba tax na deretam dagan na it ñu lekk lañ jële ci moom dagan na it ñu jaamloo ñañ ci jàppe nee sëñ bi noppi mbooloo mi noppi ab diir nee sëñ bi wax xaadi ni ko ndax dangaa wax ngir ma tontu la ndax xaadi ni ko waaw mais wax kay waxuma loolu la ngir bëgg nga tontu nee sëñ bi ko waaye digal nga ma tontu am naa ci ndigal xaadi ni ko waaw am nga ci ndigal digal naa la nga tontu sëñ bi ni ko kan mooy sa seere ci ne Ahmadou Seexu dafa woote woon ak nubuwa xaadi ni ko waa Kajoor sëñ bi ni ko waa Kajoor ñooy ay noonam di xuloog moom di xareek moom da nga nangu seen seere ci moom xaadi ni ko déedéet waaye waa Samba Sadio ñoo ko wax waa Samba Sadio fa nga xam ne fa la xare ba xewe woon ñoom ñoo ko wax sëñ bi ni ko waa Samba Sadio kuréel yi dañ leen a jóge penku ak soow fitna ji xewee fa ñoom yëguñ ku leen xamal ni kii woote na ak nubu xaadi ni cel mbooloo mi ni cel la ab diir ginnaaw bi xaadi yi wax sëriñ bi ni ko doom danu laa tegtaloon buur ba nga jiitu nu fa kon nag maa ngi lay ndokkeel ñu daal di tàggoo foofu la pënd ba tasaaroo loolu mooy li sëriñ Mat Lamin nett li ci mbirum xareb Samba Sadio ak la ca am sëriñ Bachiru ak sëriñ Mat Lamin ne dëppoo nañu ci nett li bi tuuti ak juyoo rek moo ci am goo xam ni juyoo ga du mënees na ko leer du ak juyoo du juyoo gu am solo ndax fi sëñ Mat Lamin waxe ni Lat Joor dafa diisoo ak xaadi yi ma jaxate ci mbirum sëriñ bi bi mu firee fatwa boobu foofu sëñ Mat Lamin daa wax ni Lat Joor dafa diisoo ak xaadi yi laaj ko lu ciy pexe xaadi yi xamal ko ne ko li ma xam mooy boo notanteeg moom mu not la kon ñàkk bàyyee ko moo gën nañ ko jàppe ni ab jaañi bu nekk ci biiru tool rek bañ jàppe ko noonu sëriñ Bachiru bi muy nett li dafa wax ne lenn ci surge yi lenn ci dag yi ñoo ko wax ni ko kii daal boo sàkkul ci moom pexe boo tudd dana fi def lu ëpp lii ma wax ni ñaar yooyu mën nañoo ànd ndax xaadi yi ci xam-xamam lee rek la war a mën a tontu ndax lee mooy xel mu rafet moo dëppoo it moo tolloo it ak qualité xaadi yi xalaat bu rafet boobu waaye xaadi yi mën naa wax lee sëñ Mat Lamin jàpp loola waaye lii sëriñ Bachir wax ne lenn ci dag yi ñoo ko wax ni ko léegi dangaa war a dal ci kawam sàkk ci moom pexe ba Lat Joor daa mujj bind xupp sëriñ bi ba mu ko xuppee sëñ bi ni leen régalu maa jàkkaarloog moom tax may bañ a ñëw lii ma nekk it oma ci sikki sàkk ba tax may ragal a jàkkaarloog borom xam-xam yi waaye nag xam-xam dañ koy fekki waaye du fekkee sëriñ Bachir nee na xelum Lat Joor daa mel ni daa mujj daa jeng jëm ci bëgg teg sëriñ bi fitna waaye sëriñ bi yàlla mi ko aaral boppam moo ko fegal fitna Lat Joor jooju yi ne na ba diggante Lat Joor ak tubaab yi am rëng-rëng ngir lu doxoon seen diggante njàqare lool yi ñëw not njàqare yi amoon yépp ba Lat Joor telatu ko waaw sëñ Bachir bi mu waxee loolu nag taarix a ngi nii nag mooy delloo si boppam toujours daal ne lii mooy la xewoon ca Muhammad ibnu Ismail al Buxaari yi ndax buuru amirul Buxaara dafa sàkk woon ci moom ni ko dama bëgg nga indil ma saxiix bi waaye Buxaari yu tontu ko ni ko duma toroxal xam-xam ci ko yóbbu fenn ko yóbbu ci bunti buur yi buur bi génnee ko dëkk bi Buxaari yu ñaan ko yàlla ay fan la am ñu coup d'état ko waral ko ci kaw mbaam di wër ak moom dëkk bi noonu lañ ko tëje ba nim faatu mboolem ña ko doon jàppale it
ku ko ca jàppale ci loolee mu namoon rek yàlla nattu na la sëriñ Bachir ni loolu yi nag mooy li xew ci diggante sëriñ bi ak buur boobu muy Lat Joor ak ñi ko daan jàppale mbooleem ñi nga xam dañ daan feeñal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi di ko jéebtaane di wax ci biir mbooloo naan xool leen rek ndeeteet lii di tantanlu ci kanamu tan mu mag mi mag ma te booba lam jublu mooy xaad yi mooy tan mu mag mi li tax mu àtte ba noppi sëñ bi di ñëw di ko firi am na koo xam ne noonu daan reetaane sëriñ bi di ko sabote Lat Joor ba tey noonu la amee woon rakkam ju jigéen joo xam ni ñi daan sabote sëriñ bi ci la bokk waaye kenn ku ne ci ñoom rek sëg mujj rafetut ndax Lat Joor ak la ca mujj daanaka dafa continuer rek di am ay tolof-tolof ay xew-xew yoo xam di gën di dolliku naka noonu sëriñ bi it di gën a dolliku ay leer mbooloo mi gën a jëm si ci moom àdduna itteelu leen dara dox seen diggante dara mënut dox seen diggante sëriñ bi ba ni Lat Joor faatoo mook sàmbalaw bi mi mujj ci buuri Kajoor te colonialiste yi rey ko mujj rek mënuñu ko tal daal seen bopp lañ gënoon tal ci moom ngir problème boobu yi leen gaar problème bi gaar Lat Joor ba tëlatul mbirum sëriñ bi jafe-jafe am digganteem ak tubaab yi ba mënatu koo dékku ci la gàddaayewaat dem Saalum yoonu ñaareel bokkut ak gàddaay gu jëkk nga ko maaju ja dàqe woon waaye dafa dem ba yëf yi xat ci moom lool jafe-jafe yu bari moo ci la gàddaayewaat dem Saalum ànd ak mbooloo ànd ak ay surga ànd ak waa këram ñu sax ci ca Saalum ab diir waaye foofa it amuñ fa ku dul Saïd Ba doomi Malick Ba la Maba Jaw Malick Ba mooy Maba Saïd Ba képp moo fa ànd ak ñoom ndax ci moom la jaayanteel ginnaaw Maba waaye Saïd ñi jaayanteeg moom mooy ñi toppoon baayam te jóge feneen gàddaayee ci diggante Kajoor ak Bawol ak Jolof ko gi ak ñu néew ci waa Saalum nag waaye ñu bari ci waa Saalum dañ ko won gannaaw te ka leen jiite mooy taalibe Maba ba fa gën a mag ñu di ko wax Baraan Siise tam bokk ci ña am doole foofu lool ci réewu Saalum yooyu tax na ba mu wonee gannaaw Saïd mbooloom Saalum mépp woon ko gannaaw daanaka Saïd daal lam fa dese mooy ñu gàddaayee woon feneen ànd ak baayam ñëw waaye nag mbooloom bare bari lañ Lat Joor nag bi mu xamee ni waa Saalum gépp Saïd Ba képp la fi am yëf yi di daal di nëx ci moom ndax suuf si day xat ndax buñ xasee génn fii rek ñi gis ñëpp seen noonu lañu àndu ñoo ñoom te li leen doon arrangé mooy ñu mën a dëppoog dëppoog waa Saalum gépp waaye buñ ca amee ñenn am béréb yu ñu fa mën a dox ya ca des mënuñ faa dox rek di daal di xat ci ñoom ndax tëmuñ lool foofu nag fi la mbooloo mi xaajale ko ñaari xaaj ñenn ñi ni ko nag léegi fokk nga dellu Kajoor benn nga xeex ak tubaab yi mbaa nga jàmmoo ak ñoom waaye fii moom mëne su fi nekk ndax dafa xat xalaat boobu Lat Joor nanguwu ko kon def na ñaari xaaj léegi ñi xalaat nañ ni dellu képp ay dëgg moom nanguwut xalaatub dellu gi ñu daal di koy wor bañ ko woree ànd ak jarbaatam bu ñuy wax Sàmba Lawbe moom nag lañu àndal dellu Kajoor dem jàmmoo ak tubaab yi daal di koy fal buuru Kajoor sa booba Lat Joor mi ngi Saalum Lat Joor des Saalum ba foofa metti ci moom mu delsi waaye bi mu bëggee delsi Kajoor it colonialiste yi bañ ne suufu si Kajoor moom du fi dugg mu des nag moom Lat Joor di wër di seet pexe yi saa ma nga Jolof
yi saa mu nekk diggante Kajoor ak Jolof ci wéetukaay yu mu daan wéet foofu dem ba yokkat mbir yi am xelam delsi ci moom gannaaw bu ko ay surgaam ak i dagam yépp wore ak i mbokkam jeng dem jàppale ji Sàmba Lawbe ab jarbaatam ñoom ñëpp ñu ànd takkutoo dem ànd ak nguuru tubaab yi kenn desul ànd ak Lat Joor ku koy défendre mu mel ni laaf yi mu daan naawee daal damm na léegi mu jaaxle lool des ak ñu néew ci waa këram ñoo xam ne ay gor lañ la leen fa bàyyi mooy gore ak fàttaliku démb mu jaaxle ba am xelam del si nag mu xalaat jullit yi xalaat ceddo yi kum ci war a diisool gisul kenn ku ko xelam jox gisul kenn koo xam ni biiram set na wecc ci ay farfarlooy àdduna gisul kenn koo xam ni ab xolam jàpp na dara ci xëccoo ki bañante ak sàkku kilifteefu àdduna ku dul sëriñ bi képp daal la gis ci koo xam ne ni yàlla kese moo nekk ci xolam amul lenn lu muy jàpp wax ci kaw di jàpp leneen ci suuf amul fenn fu muy demit di ko fa reetaane mbaa mu di ko fa sabooti naan bàyyi ko rek nangam ak nangam comme ni ko nit ñi gisee moom képp la xelam dal ci ni na diisoog moom ba xam lu mu gis mu dem jàmbat ko li xew ci waa ak njabootam rawatina nguur gi ñëpp niñ ko wane gannaaw ni ko dañoo tàkkatoo jàppale sama jarbaat ñu dem négocier ak tubaab bi léegi nag man am naa ak jaaxle dama lay laaj ba xam ndax dama war a gàddaay dem ci réew yu sore ngir sàkku foofa kàttan gu ma jàppale ngir ma mën a delloo si nguur gi ci samay loxo wala dama war a fexe ba lijjanti ci waa réew mii ñu ma jàppale ba ma xeex ak ñoom ba jotaat ci nguur gi wala nu may def daal xalaat daal laa lay laaj waaye sëriñ bi tontu ko te booba xarit yeeg noonu yi ñëpp doyloo nañ ko ndax sell gum sell diggante ak borom ni ko man de lii sama xalaat ci ku àdduna woon gannaaw mooy nga woon ko gannaaw bàyyi waa nguur gu yees gii ak seen àdduna ndax na nga xam ni force bii fi ñëw kat muy doole ju ñëw la joo xam ni dara mënu ko dëpp lu dul suñu borom mi ko fi indi waaw te ku am xel ku ne it doo jéem a xëccoog ñoom ndax ni ñu la ëppee doole ëpp na ne ko sa waa këri bopp ak sa nguuru bopp gi ci àdduna la bokk bu la wane gannaaw wan ko gannaaw ne ko man nag mën naa laa dogul ni la boo bàyyee mbooloo mi gàngoor gi ñu dem nga bàyyi ngànnaay yeeg fas yeeg yépp des fi yow képp def ni sa mbokk mii def danga am lu gën ci yow ci sa diggante ak sa borom te danga noppalu it ci mbiri àdduna yi ak njàqari àdduna yi def nii sa mbokk mii muy Ibrahima ko def muy jaayante féete ak yàlla te bàyyi nag kërëb bi àdduna yi la joone ko li nga wax dëgg la wóolu naa ni mooy li gën a yaay waaye nag diis na ci ku mel ni ma nit mu dekki-jekki génn ci àdduna ku yël banding rek ba set ci wecc waaye nag léegi li ma doon xalaat lépp léegi dañ na ci sama xel léegi li ma doon yaakaar it ni nga ma yee jàpp naa sa labiré yi nga ma labiré léegi kon dootuma waxate ak yow ci dara lu dul lu may jariñ fa sama borom alaaxira ak loo xam ni dana ma ràmmu ëllëg rek kon nag nag ma dimbalee jox ma benn tur yàlla bu may sikkar ak wu ñaan gu may ñaan loo xam dana ma jariñ ci sama bàmmeel te jox ma sa yére yi bopp loo xam ni su ma faatoo moom la ñu may sànge te bañ may fàtte ci sag ñaan nee na sëriñ bi digal ko mu wattu ak ñaan boo xam ni moom moo ko defoon ci ay istixfaar moom sëriñ bi moo ko taalifoon ay jéglu yi mu taalifoon jamono yooyu jox ko am mbubbu it Lat Joor tàggoo moom ba mu tàggoo moom ñaari semaine rek lañ ca teg bu armob nguur gi fàq ci kawam booba lu ëpp ci waa réew mi
ci nit yi boor yi réew yi ci këri boor yi ña nga ca nu fàq doon ko wër mu xeex ak ñoom xeex bu tar waaye ab diir bu gàtt la am rek jam-jam yi wër ko fu ne mu daal di daanu wàcc fas wi daal di faatu waaye nag déngi wut ci taxawaayam mi ngi jàkkaarloo ak noon yi ngir amoon yéene dee ci xare yéene dee ci jihaad moom la amoon moo tax wundu leen ginnaaw ña ngi ko reye fa teenu deqale loolu bisub àllarba la ci atum junni ak